waaw ba tey Mbaye Thiam ma la doon laaj. waaw tey ku soxloon ay artistes tey pour yóbbu leen au niveau de international. waaw pour ñu jouer la ji ko wala ku soxloon tamit ay artistes pour ñu jouer ko ngénte wala cérémonie ndax mën na coordonné ay yow tamit pour tamit nga wutal ko ay artistes yu ko jouer nice. parce que ku ne xam na tamit ndeysaan yow yor ngay artistes yor ngay kii daal. loolu mën na nekk pour que dama l'international. waaw. waaw di wax ne comme tey bu yàlla dogalee comme léegi expliqué nga ne ku nga xamante ni dafa nekk Europe soxla ku ko joué comme jàkkaarloo fii ci Sénégal. dëgg la. waaw loolu mën na nekk. dëgg la. parce que ñun yàlla boole nañoo ay musiciens. yàlla boole nañoo ay artistes. ndax maa ngi yor ñaari artistes yoo xam ne nii kenn ki Giseli la tudd. dëgg la. mu ngi dëkk Mbour. keneen ki Soxna Jaar la tudd mu ngi dëkk Pikine. dëgg la. waaw ak Mame Cheikh Niang. dëgg la. tey boo bëggoon a def jàkkaarloo tey yow yaay xool ma nekk na ñetti ñooñu. dëgg la. kan la ci gën a sentir. dëgg la. su boobaa ñu indi la kooku woo fi seen ñëw ñuy def ak fes bi teg joué la lu neex. dëgg la. macha allah loolu moom wax dëgg yàlla waaw amul problème daal loolu moom mën nañ ko li ñu amagul nag moom mooy moyen boo xamante ni pour génn dem ci réew yi. dëgg la. joué yi. dëgg la. mais li ndongo la doon wax ñoo dugg tàggul yàgg-yàgg day yegg. day yegg si dëgg la. jàpp dina bàyyi tax yegg fa nga jëm. dëgg la. ndax da ngay toog di xalaat di déglu ndongoloo ay jaar-jaaram ak li mu dund ak mujj gi fu mu dem États-Unis fu ne muy def tournée internationale. dëgg la. ku ko fekkoon xaaju ko dina ko toppoo di nga jógee bu génn Sénégal muy la di denc. dëgg la. te yàlla dogal na mu dem bay génn Sénégal di ñëw. dëgg la. kon donc ñu ne jàpp nañ ne tey yoon wi. dëgg la. jàpp dëgg la. bu ñu bàyyiwul fépp fu musique yegg ci àdduna. ñu war nañ ci mën a ànd ak musique yegg fa. dëgg la. ndax aar bi lu bëgg doon comme géej. dëgg la. fexeel sa gaal bu mu géej lay dëbb ca kaw. ca kaw dëgg la. ndax wax jooju dafa doon wax yoo xamante ni wax ju am important la nit ñi bàyyi ci xel. waaw nit ñi bàyyi ci xel. mais di wax tamit Mbaye Thiam kon daal ba tey studio baa ngi nii kon ba tey mën nga jox say coordonnées tamit après nga tëj. waaw 77 826 97 70 571 24 00. dëgg la. mooy sama numéro téléphone pour ma woo di ma jot. kon daal studio baa ngi nii di studio yoonu ndaw xam naa sax daañu fi ñëwaat ay ñëwaat. dëgg la. beneen yoon sax dañuy ñëw def spécial yendu. dëgg la yow. ñëw nag indaale artiste nag. dëgg la mu def fii live. waaw ñu monté kii yeeg lépp. loolu amul benn problème ñu ngi lay xaar def benn yendu bu mag. waaw def benn yendu. jaajëf Mbaye jaajëf Mbaye.